tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci wax suñu borom bi mu waxoon ak ñun bu yàgg jaarale ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi muy wax ne kuy dund faw mu am ku muy àndal benn mu doon ku baax walla ab safaan waaye kam ñu tànnal nag mooy ka nga xam ne waxut moom yam ci baax rek waaye dafa dëggu tey dëggal ci ay waxam ak jëfam mooy fi mu waxee ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa kunu maa saadiqin yal nañu ko yàlla yàmbalalal ginnaaw nit nag amu ci kenn ku yàlla bind ku soxla wut keneen ku muy waxal ci ay yitteem bu fekkonte ne nit mën naa taxaw fee moom jëmmi boppam du soxla kenn amut ci kenn soxla xanaa yonent yi danañ ko man ñoom ñi nga xam ne yàlla day wax diw mu wax ak ñoom waaye ku ci nekk amoon nañu ànd ak moom ñoo xam ne lam doon def la ñuy def di wax la muy wax ba raw seeni moroom ñeneen ñi ko des fekk leen jamono ñu nekk seen bopp ba jamono dem bàyyi leen yàlla ñu ci yàlla musal yàlla mi ñu indi nag moo séddale may yi ak cër yi kenn ku ci nekk ak wàllam ku bëgg lii na dem ci diw ku bëgg lii na dem ci diw ku bëgg lii na dem ci diw ca sunuy maam ak maamaat sax boo demee ci dëkk seen dëkk yu jëkk ya dañ koy séddale ñiy def lii féete fee ñiy def lee féete fee ñiy def lee féete fee nga xam ne kenn ku ci nekk la muy def du tee mu soxla moroomam bés kon nit faw mu am ku muy àndal koo xam ne ci biir jaamu yàlla yi lay nekk ni moom léeg-léeg mu soxlaal ko lu mënul boppam moo ne léeg-léeg it koo ko soxlaal ko loo moom lu mënul boppam séddale cër yi yemuñu ku ci ne am na lu mu soxla te moroomam a ko yor nahnu qasamna baynahum maishatahum fi lxayaati dunia wa rafana baadahum fawqa baadin darajat kon gannaaw cër yi daa wuute faw nit war a tànn nag ku muy àndal ci biir jaami yàlla yooyu junj naa ko benn mu doon koo xam ne koo gis ne kii lay àndal ñu ne waaw kii ne mat na ko léeg-léeg it nit xool ko ne kii lay àndal ne pat moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeraloon na ko ci njàngaleem ne ku ne na xool ña muy àndal dara ciy joxe misaal ne ñaar rek lay nit di mën a àndal ci doomu aadama yi muy ku dëggu te dëggal ci ay wax ak jëf baax lool walla koo xam ne dëgguwut ci ay wax te buy jëf mu feeñ ca yan ca la bu set nee na di toog ak di ànd ak kook mooy ki ma jëkk a wax dëggu na tey dëggal ci ay waxam ak jëfam nee na day mel ne ku toog ak boroom xet gu neex ku toog ak nit ku yiw ba yàgg mu génne bitelu gët laal jox la nga laal day mujj yéene bokk la ngeen di xañ kuy soog a ñëw du xàmmee seen xet yi yéen ñaar waaye safaan ba nag mooy koo xam ne daa toog fa ñuy uppee di togg ay weñ métier mu baax la waaye ka fa toog defu dara ne yàgg di xoole kese na ko wóor ne bu ñuy fay dañ ko fay waaye buy dem dana yóbbaale xetu tàngoor wa ak xetu weñ te amu ca dara bokk yi àndandoo kenn rek moo ko yitti woowu muy subhanahu wa taala te léeg-léeg mu ñu gis ci alxuraan mu wax ne moom mi ngi ànd ak diw ñoom wasbiru inna allaha maa sabirin wattaqu llaha waalamu anna allaha maa almuttaqin maa yi nag nu mën a demee rek nañ fexe ba dugg ca foofee nu mën a demee rek nuñ ko mën a misaale nu yàlla di àndeek nit ñi nu muy demee nag kayfiya ba bu mu ñu sa ñor lam njëkk a tudd nañ ca nekk rek te xam ne ku ca nekk moom soriwut kenn waaye ku lay jege lay doon te booy wax boo naan boo yëkkat sa loxo rek muy sotti moo tax
nit dana doye di lool yor jikko yu doy war doye di nag du ci juddu waaye ci jikko lay doon bu doon loolu am na doom joo xam ne doomi ab yonent la ba muy wax yàlla naa ko inna bni min ahli dane ko déedéet innahu laysa min ahlik ndax bokkuñu ay jikko bari wane ku jikkoom doy war lool muy jaxasoog as-saadiquun ñu dëggal ña te dëggu wala ñu dëgguñu si dëggal ba mujj fu ñu tuddee nit ña teg ko ca nañ xool saxaaba yi jëkk ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ci gën a fés dañoo dab yonent bi ci woote bi ña nga woon ca leneen waaye loola weesu na waaye bi ñu ànd ak yonent bi lañ ràññiku tey def la muy def di wax la muy def te lañ ràññiku ba ci buñ ñuy jàngal gënante gi nit ñi gën ci pas-pas ak ci ay wax ak i jeexit bu yonent yi jàllee kañ cay teg ak kañ cay teg ak kañ cay teg woote bi daf la ne dab fekk am nañ at yu xaw a takk waaye takkoo ak kañ war a taxool mu mel na mu mel moo dem ba wàll leen bañ gën ñëpp waaye nañ xool ñii may bëgg a tudd ña àndoon ak ñoom ba xam fuñ mujj ñoom ku ne xam na ne kuñ daan wax Namruud ku siiw la ci ne moom moo daje woon ak Seydina Ibrahima alayhi salaam bokk na ci ña sooke woon kàmbug sawara gu yaatu googee ñu ko bëggoon a dugal yàlla nañ ci Yàlla musal moo doon wax ak Seydina Ibrahima alayhi salaam ndax Seydina Ibrahima da ko ne yàlla mooy ki nga xam yàlla ji ngay da ko ne yàlla ji ngay woote mooy jan Seydina Ibrahima ne ko yàlla ji ma yónni may wax ak yéen mooy ki nga xam ne mooy jëlee jant bi ci penku di ko yóbbu sow booba ca mujj waaye da ko ne yàlla ji may yónni ma di ko wooteel mooy ki rey di dekkal rey kii dekk ba ëllëgee mu dekkal leen mu bëgg koo tiiñal woo ñaar ñoom dencoon fa ñuy denc ña ñuy denc bañ ñëwee mu ne kii lewetal leen ko ci saa suñu daal koy lewetal mu ne bàyyi leen ko mu dem mu ne ko xoolal gis nag du ma ne moom man gis naa waaye moom moo gisoon ne ma won Seydina Ibrahima ne ko xoolal moom rey na kii bàyyi na kii mu dem Seydina Ibrahima ne ko soo ma nee jëleel jant bi sowu yóbbu ko penku ma xool fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriqi fa ati biha min al maghrib fa buhita alladi kafar Namrud moom ak dooleem joojee ba mën a jàpp ku toll ni yonent bokk ci ulul azm di def ci moom pexe yooyee te yàlla wax sawara yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima wa aradu bihi kaydan fa jaalnaahum axsariin Namrud ana fu mujj aw yoo moo ko mujj faagaagal xoolal tëb li nit ñi daan wax naan diw day nappaate rek day tëb tëbu gaynde dalub yoo Namrud moomu yoo moo ko mujje daa dugg ci nopp bi di way mu ne daa bëgg lu ko tàggaleeg moom am conseiller bu ko ne bu ñu la defaloon bopp wurus day yow duutu la jege ndax wurus lay doon mu ne ay ca fu ñu mas a gisee kuñ dagg boppam saxlaat ko benn bopp muy dund foofu la waroo ndax doole ju bari ñu àndoon ak moom nuñ mujj ñii daw kuñ ci bëgg a jàpp ne yaa ngi moom àndoon mu ne ànduma ko waaye Firawna ndox mii nga xam ne bis bi sax ñu ngi koy jëfandikoo moo ko mujjee ku ne xam na nam demee ndax mbewte ña àndoon ak moom nuñ mujj buñ ko xamee woon duñu ànd ak yow mukk waaye weesu na te nu ñu àndandoo lu tax Seydina Musaa ne fa ñu tànn Firawna waaye Qaaruun ma bari woon alal ba alxuraan di wax ne wa aataynaahu min alkunuuzi ma inna mafatixahu la tanuu bil usbati ulil quwa dem naa dem ba caabi yi nga xam ne ñooy ubbi ay magasin ak a tëj ak i këram ak a tëj dañ koy teg ci cëf ka mu dal ko mën a yóbbu nu suuf mu jég moom fa xasafna bihi wa bi daarihi al ard waaye Abraha ñi gisoon ñuy aji Makka di fa yóbbu alal ju dul jeex mu añaane ko Makka waa Makka ne dana defar lu mel ni moom la muy jëkk mooy da koy dindi ba kenn duutu jëm Makka moom ma tabax bu ni mel
alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil kay wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjiil fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul moom it ay xeer lañ ko joor ba mu saay waaye am na qisatul ahzaab it ngelaw moo leen mujje kon boog kuy tànn na tànn àndandoo ak lëkkaloo nag du benn dañuy wax ne lëkkaloo neex na lool waaye koo bàyyi mu demee ke waggam nag waaye lëkkaloo jëmul fenn àndandoo mooy li wér yal nañu yàlla boole ci ñami wax ne inna allaha maa sabirin yal nañu boole bañ bokk ñami wax ne inna allaha maa al muttaqin te mooy ñett ak seen tànk fa mu leen ko teg lool yàlla nañu yàlla dafa dégg ak topp te musaluñu seytaane ki pexeem te xiir na ba faw ci gaa yu baax yi nga xam ne ku ànd ak ñoom ëllëg fuñ dugg nga dugg fa moom la alxuraan di wax ne ulaika maa allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihina wa xasuna ulaika rafiqa yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina amin abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur